nit sax gisam dana ko tromper ne mu ne ndax sànq romb naa ker gi yem fii man bu ma koy xool damay dogu ne ker gi yokkuwul wàññikuwul ma dem ba mu yàgg ma dellu saa fekk ker gi weesu sama ko fekkoon ma xam ne ker dana dox te gisu nit mën na ko cee tromper te du ko xam encore di nga plus mu ne guddi da ngay xool gis biddéew yi mu tolloo benn dërëm tuuti ba dee sa bët bi la wan ne lu dul nii la toll lu tuuti te fekk nag bu ci nekk xam nañ dem nañ ba xam ne moo ëpp adduna bi nga gis ne kon bët dana trompé nit mu ne déedéet waraw loolu sànq bi may nelaw damaa gis ne dama dem ci réew moo xam ne dëkk boo xam ne dafa rafet mbedd yi yaatu jub taax yi rafet ba ci kaw dégg nga tool yi am nekk ay dër yoo xam ne picc yi rafet ngi ci fleur bu nekk ndox mi daw mënuma sikki sàkk ci ne lii am na waaye bi ma yeewoo ma xam ne loolu amul kon maa ngi woon ci beneen monde bi may nelaw bi ma yeewu maa ngi dugg ci beneen monde yeewu kon monde yeewu ni mu gën a dëgëre monde nelaw ba fenloo ko bi mu ñëwee est-ce que amul beneen monde boo xam ne bu mu fa demee noonu la gën a dëgëre moom it monde yeewu ba fenloo ko mu ne ma wër nag foofu seet bindkat yeeg mboolem xeeti diine yeeg xeeti philosophie yeeg yëpp ma seet ne ci lislaam ahlu tasawuf rek ñoo gis ne beneen aalam boobu am na maanaam monde boobu ndax alquran dafa wax ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun doomu aadama bu keroogee yamal xiyaam suñu borom dafa ne ko muri naa kiiraay yi la nëbboon dëgg lépp tey ji yow sa gis bi lu persan la da ngay xam lépp tey mu ne kon am na beneen aalam boo xam ne ci la gis nit gën a dëgëre ci la wóolu réalité yëpp foofu lay feeñe mu ne ma gis itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu ma ne waaw kañ la ma doon seet